gars yi bëgg a def mooy dañu commencé sax loolu et nous avons des informations sûres crédibles fii particulièrement à Dakar ñoom xam nañ que dina leen duma mais dañu bëgg a duma boobu écart buñ ciy wut 150 ba 200 000 voix mu bañ a am en quoi faisant dañuy ñëw ne centre de vote Massayer Niane bureau de vote 2 dañuy góorgóorlu ba ay booru 11h ñu ne bulletin de vote Yewwi Askan jeex na xam nga su jeexee ku fay toogal Yewwi Askan Wi ak wàllu day ne il faut que vote bi arrêté ba ñu indiwaat ay bulletin ñoom nag vote bi arrêté mooy arrangé parce que ñoom lu ñuy wut mooy duma bi bañ a doon duma bu yaatu ñoom foofu lañ ko bëgg a jaarale dama bëgg ñu dégg ma xam nga lu ma lay wax nii lu ma lay ñoo wax nii man xam naa ni c'est pas normal mais moom la ñuy yow def parce que nag ku la woo ci xeex lu ko mbir bi jaral na la ko jaral yow tamit dama ne tous les bureaux de vote à Dakar où le bulletin Yewwi Askan Wi sera introuvable jox nañ leen 10 minutes ñu tegaat bulletin de vote suñ ko defulee ñun ñooy ñëw tegaat suñu bulletin de vote lu leen mbir bi jaral da leen wóor na ni que on sera droit dans le vote et debout. Effectivement. Parce qu'il y a des choses qu'on n'acceptera pas et je mets en garde la Sénat je les mets en garde dafa doy un président qui devait partir à la retraite depuis des lustres on le maintient encore en place c'est pas parce qu'il est intelligent à 80 ans on doit se reposer parce que nag lu ëpp tuur te dëgg su jotee dañ koy wax